képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole ci kër jikkoo ngi nii nag joo xam ne kum ne ci moom yor na jikko ju yàlla gërëm yor na jikko ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm yor na jikko ju mbooleem ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm rawati nag mu jëfe ko ku ko jëfee ma nga ca yoon wax bu geesuwut dana àgg yàlla nag mii mayee yàlla séddaliwut tey mayee am na ñu ko may ñu raw seeni moroom ba faw te kenn dut leen dab lu dul ku jaar ci yoon loo wata wàccu waroom xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu set wicc lañ yorit mooy seen muslaay ñi am gëm yàlla bu dëgërit moo koy suuxat saa su nekk muy gën di dëgër di jeb bi saa su nekk di tóor tóor di meññ di ñor ñu di ko jariñoo moo di noppi ci lu amut njariñ moo ne xukamaa uya waroom xel yu xóor ja te rafet daa mel ne moom lañ defoon mbaxana fu ñu jëm sol ko boole ko seen waajtaay waaye ñi nga xam ne amuñu xam-xam bu ñuy wax bu ñuy mën a jàngale yi te yor xel yu rafet yu gudd te yaatu te rafet saa bu ñu mësa séen rek xel dal ndax xam nañ ne bu ñëwee lépp dana baax waaye ku mës a am kàttanu bu yàlla di joxe jaarale ko ci moom ku ne ba max ko mu ne dégg ku ne sànni ko mu ne dégg dara du ko ca dal du moytu def dara waaye yàlla koy dox digganteem ak lañ koy sànni moo di noppi ci lu amul njariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanam yooyee suñ borom jàkkaarloo woon moom bis ne ko wa innaka la ala xuluqin azim walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik sa jikko ju rafet ji nga xam ne jikko rafet na ba tàyyi ba nit ñii di waxtaane jikko yu nit ku rafet yow foofu nga tàmbalee di dem moom moomu sallallahu alayhi wa sallam daana def cell ci mbir yu bari bokk na ci yi ñu dëgërloo naan sunna la sax loo xam ne dañ koo wax ci kanamam wala ñu jëf ko ci kanamam mu ne ci cell kon cell lu am solo la ci bu jotee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam boole na ko ci yi nga xam ne nit ki daf koy takkaayoo gëmum yàlla door a baax man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut moo ne koo xam ne ci daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jàng ñu koy wax Abu Darda moom daf koo tënk ci lu gàtt nee na balaa kenn jànge wax na jàngi noppi ba noppi ba mokkal ko jàng noppi door a jàng wax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne fa xam-xam tàmbalee ba fa mu yam bu dee jëmm juy dox di dem di noppi ci lu amul njëriñ mooy bopp ba te lépp lu njëriñ ab bopp tur wa day soppiku mënut a tudd na mu doon tudd kon jullit bi nga xam ne mi ngi ànd ak xelam saa su nekk war nay xàmmee fu mu war a waxee ak fu mu war a noppee noppi moomu ci lu amul njëriñ moo tax ñuy wax waaye su fekkee su waxee dana am njariñ dana amal nit ñi njariñ te du xaraam dana amal diine ji njariñ loolu tey ak loolu ëllëg loolu taxut ñu naan noppi leen foofu moom wax rek moo fa jaar ndax am na njariñ waaye yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne li gën ci li ngeen di wax te noppi mooy digle lu baax tere ab safaan wala luy defar diggante nit ñi wala luy xiir nit ñi ñu fàggu tuyaaba yoo xam ne yàlla tegu leen ko waaye dañ koy fàggu rek di ci wut tuyaaba ëllëg bañ defee seen farata ba noppi nee na ku ko def te sàkku ci ngërëmul yàlla daal yàlla dana ko fay yool bu mu foogutoon nu mu toll laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw amara ba aaya ba àgg laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis jëf yi bu ca gën mu lim ca yu bari waaye bokk na ca daal noppi ci lu amul njariñ
noppi nag lu waay xam-xam tey wereerari saa su nekk du noppi mukk dis na ko laaj bis mu wax lu mu xamut waaye ku xamut dara itam te ak bu bëggee ak ñàkk xamam bañ a feeñ nay noppi rek mag nee na woon fii ci dëkk bi kuy sol lu set niwut lu yees de ndax lu yees yombutoon booba kuy sol lu set wicc te dëkke noppi kenn gënu ko neex àdduna ndax ak ñàkk xamam du feeñ ak ñàkk alalam ji nit ñi xëccoo du feeñ waaye ñaare ku wax feeñ léeg-léeg nag nit ki bëgg a dabu ji noppi te du am njariñ misaal nañ ko fi bés ku ñëw ci am pénc fekk mag ña toog fa mu ne cap bëgg am lu mu def ñu ne ko tee nga dem ba nee xam nga mag ñi moom ba wax amee njariñ lay wax ndax fu nit ñi toog te wul ko fa def moom nag noppiwut dem def lañ ko sant waaye dafa jël wax te wër te wax mu ne yéen a moom fii ñu ne déet mu ñëpp kay xanaa daa dem fee daa gën rek ba muy laata sottal lam doon def mu am luñ dégg ci moom mu siggi xool leen ñu ne ko jàkk mu ne leen jàkk mu ne ana fu ngeen waxoon wax amatul njariñ loolu amatul njariñ weesu na kon boobu noppi saa bu ab xuloo tàkkee ba nom ka noppi kenn du ko dandoore bu ñu yóbbu kenn du ko yóbbu waaye jamono bi nit ki ne tekk noppi di xalaat yàlla it jamono boobu ma nga jaamu yàlla doonte jëfut waxut waaye bu dee diggante way dencante day mel ne saa su ne kay noppi mooy saral wax jax bu dee ay waajuram it dañoo naqari deret ni ko gaa yi di waxe teg moom moo leen gënoon naqari deret fuuf ba mu doonee gone dem ba naan ñii dañoo naqari deret kay mutu dëkk ak ñoom bu ko njaboot gi di wax ka ne pat boobu moom ma nga ci ndigalul ay waajuram moom waaye mboolem lu nit ñi séq jaay ak jënd laag yeneen yi nga xam dañ ko séq ci kaw suuf yépp ka ca féetewoo léeg-léeg bu wax ji naree bari mu ne pat kenn du ko yóbbu waaye suñu boroom wax na misaal bu ni mel waaye ji du dabaatal waaye dama bëgg a joxañ foo xam ne fa la suñu boroom joxañ ba bokk Yuusuf alayhi salaatu wassalaam di wër yóbbaale ko bala ca xew-xew ca sootu Yuusuf ba Yuusuf xàmmee ca ay bokkam gannaaw bu mu nekkee azizu Masr ba la ca xew-xew ca bañ naan ñii ñoo ko sàcc ñii ñoo sàcc nangam te ku sàcc nangam ak nangam Yuusuf moo gën a xam lañ naan dañ ko sàcc ñu ko dañoo bëggoon ñu dellusiwaat waaye fa asarraha Yuusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum néew leen wow na néew leen tooy na xam nañ daal yàlla moom noppi na ci lépp te lu mat a def dana ko def moo tax ku wax dañ lay tontu ndaw ko nar a sonn nit ñi wax nañ lu yàgg te moom xamul luy wax nit ñi dana fi jóge lu yàgg nit ñi di wax te du mën a tontu moo tax Yuusuf alayhi salaam seet na ak bokk seet ba xam ku ne lu mu cay wax bala mu ca bëgg a xam mu xam ko waaye moom dana cell ba yàlla lijjanti lépp ci coobareem subhanahu wa taala noppi nag ci loo xam ne dañ naan nit da caa war a wax tekkiwut ne diw daa lot wala daa ñemewut a wax wala daa xamul lu muy wax waaye noppi ci yenn yi la may tekki mooy li ko yi wax grandeur mooy ku am maanaa koo xam ne du jóg rek fakkatal ko waaye day tegtale it ne moom mii su tontoo mu ëpp wala su waxee mu ëpp mu xam boppam dañuy wax ne gëm sa bopp waaye kenn du gëm boppam nit daa war a xam boppam bu xamee boppam dana xam ne jaamu yàlla la te jaami yàlla yi ay moroomi jaami yàlla am lañ waaye it kuy dëkke noppi ci lu amul njëriñ mi ngi jàpp bu dëgër ci jikko yi ñi gëm yàlla dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd leen nee na ab jullit dëgg du koo xam ne kii fu mu toll ma ngay bocci bëgg a jamante mbileem lacc rek mu sumi boppam sànni
mbalam lacc muy waxante ay kàddu yu kenn mënta dégg mbilam lacc mu ngi def lu kenn mënta nettali waaye jullit dëgg mooy koo xam ne bala moo wax dana ko wëndeel ci gémmiñ gi wëndeel ko ba far noppi sax nee na kooku mooy jullit dëgg ndax xam na ne li aw làmmiñ di yàq gànnaay mënu ko yàq léeg-léeg nga dégg ku naan ñii dañ leen di tooñ wax na dëgg kañ lañ ko tàmbalee wax cay maama kay maamaat bu fi nekk mën naa am ci génn gémmiñ la jëkk a génne muy dox ba léegi si kon boog noppi lu ko mat la léeg-léeg te it du wax jëpp lañu war a tontu itam di doonut itam saa su situation ne jamono suñ kanam rek situation mooy lu jamono indi rek nit ña wax ca ba ne tareet yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ana nu si def ba mucc mu téye ca catul sama làmmiñ bii ni téye leen kii rek bu mu génn fii am na ko ci jàngale koo xam ne lam ca jàngale leeral na lool li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a wax lépp nee na ba ko yàlla bindee da ko dugal ci biir gémmiñ gi tëj ko nga xam ne bu ngaw doo ko gis kon ruxe na waaye daf koo defal ci suuf lu mel ni ak càlla la goo xam ne bu jógee moo koy téye delloo ko ci suuf ku am làmmiñ rek gis nga ko mën nga koo xam delloo ko sàkkatal ak gëñ doyut mu tegaat ci am tuñ léeg-léeg mu defal ñenn ñi ay moustache yoo xam ne day ñëw ba bëgg a muur gémmiñ gi ñenn ñi mu defal leen sikkim boo xam day dem ba bëgg a muur gémmiñ gi boole ci waaye du tey léeg-léeg mu rëcc rek nit teel rek àdduna tukki waaye noppi it mën naa tax nit ki bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaanal te ñaanu yonent bi mu mën a doon moo bal bu tàkk ñooyam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon rahimallahu abdan takallama fa ghanim aw sakata fa salim yàlla na yàlla yërëm jaam boo xam ne bii wax daa jot wax ju am njariñ mu wax ca yam ca laaj nañ ko mu tontu yam ca gis na diggante bu nar yàqu mu wax ca yam ca wala boog mu fekke loo xam ne yoonam nekku ca kenn boolewu ko ca mu ne ca pat kon boog buntu bi nga xam ne mooy mucc te ñëpp moom lañ bëgg bokk na ci caabi yi say dugg nit ki dugal ko wala bëtti ko mu ubbi ko mu dugg ca mooy noppi te jàngale na moom sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki moo ko mer la yàlla bindaale mer ak bég ree ak jooy waaye saa bu meree ba war a génne aw làmmiñ na ko sàkkat téye ko ca càllale googee wërale ko gëñ ya wërale ko tuñ ma ne pat dara ca loxoom Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom wax nañu daana faral di log lu mel ne aw doj woo xam ne bi day mel ne màngo bu ndaw bañ ko laajee lu mu daf ko génne aw doj la lu tax mooy daa bañ di wax te wax jutut daa bañ di wax lu amul njariñ daa bañ di wax di tontonte wala muy leble kon boog yal na yàlla saxal ba faw ci lu ñu war a noppi ñu noppi ca yal na yàlla dafa dégg topp te musul seytaan nekk pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot